maaleykum mbokk yi xam ngeen ni bët bu set ma wax leen tëli baa ngi nii gisal tëli Kilmaxa ba Ngaay nii la mel dañ ko xolli bàyyi ko noonu mu def ay pax sénégalais yi fiy jaar bu ñu wàccee daanaka dañuy mel ne duñu ay sénégalais sonn nañu jaaxle nañu tàyyi nañu gouvernement bi fi jógee moo ko xolli tàmbali woon ko pour bëgg ñu wateel leen far wateeluñ leen ñu mer bàyyi ko noona ba yóbbu nañ bagage yëpp léegi nag damaa xamul ba xam ki yoroon sànc bi moom dañ koo fayagutoon wala fayoon nañ ko wala waaye daal lii sonn nañ si trop Kilmaxa ba Ngaay sonn nañ si trop kon gouvernement bi yii fi nekk nii di président Diomaye président Ousmane Sonko El Malick nu mu gën a gaawee nañ taxaw lii ñu ñuulal ko wala ñu defaat ko ne meloon yii ñu si raay xool lii ñu si xollee nañ ko si delloowaat ginnaaw mënuñu ñu defaat ko ne meloon ñoo ngi nii di dem si suba ba léegi mënuñoo fexe ba àgg fañ jëm ndax yoonu ko nekk nañu trop nag